kilifa yi diine yi fi tase te ku ci nekk bàyyi ay yitte bàyyi ak njaboot bàyyi kër te dara yëkkati bu leen lu may fas judoo lillahi wax budoo rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk loola rek ca leen yëkkati indi leen fii maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen xamal ni leen seenu pay de moom aw ko seenu cantik lott naa ci waaye nag yàlla moom am na lépp kon yàlla na leen fay yàlla na leen gërëm ci dimbali ma walbatiku nag ñii sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesu Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu ñuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk dama bëgg nu bokk sant yàlla gërëm ko ngir yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen ren nag wóor na leen ne yàlla fàttaliku nanu yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp ku ko am wóor na leen ne yàlla la ko may wóor na leen ne ren yàlla may nanu ko kon nag nan tàmmonteeg li yàlla santaane def ko góorgóorlu leen ci asaka yi def ko na ngeen ko war a defee na sell te li ci des ngeen bañ koo yàq ndax yàq sëpp yàlla tere na ko waaye li ma koy tere da cee dolli ne buggul ku koy def loo xam ne nag yàlla da koo tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la loolu daal ku ne war na ko wattandiku leenu yàq nawet bi mu ngeen ko jëriñoo ci ni ko yàlla santaane génne ak yàlla ji li ci des ngeen téye ko te bañ koo yàq dana barkeel ci seen loxo te amaana it yàlla bu dee def da leen di gën a dimbali loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg ji ngeen jóg yéen ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisu Sëriñ Tuubaa bi kenn ku ci nekk la nga man nga def ko si loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag te nag dikk nag ci waxtaan léegi damaa bëgg mu wóor leen bu leen dégg mu ko alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent te kooku rasulullahi ci mujj waaye nag mursal moom du si jóg seen saa ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di li déglu mursal nga ci ñu ngay waxal ñu yónni ci ñu ngay waxal yàllante nag nga xam ko may wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge njëriñal addina di ci jóge ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am yàlla lu am lu ci yàlla santaane wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daara l-aaxirata loolu la suñu borom wax loo am sàkku ci sa këru àllaaxira wala tansa nasiibaka mina dunya sa cër ci addina it bu ko fàtte kon nag kuy wax ku nit war leen wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira war leen wax lu leen di jëriñ ci addina kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi ñuy bari yu jëkk yi ak yu mujj yi ak ñu ñeneen ñii xale di ci ñëpp yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak yàlla ba defee ne yow dong la sàkk loolu yàllaa ko wax wa kulluhum wa aati yowmal xiyaamati fardan wax na ginnaaw da ngeen ku ne dana dikk fi moom nag ku ne nag la nga indi aale lam la ca war a defal ak lam la war a def wax na ko te defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ jahannama rek la yóbbu wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw fa ulaa'ika lahum darajatun Allah rek la leen di defal daraja yi gën a kawe kon nag nun murid suñu gëm yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel Sëriñ Tuubaa la nu topp Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag ku topp ci moom si yonent bi nga topp danaa joxe li ko waral ku jaayanteel moom it yonent bi nga jaayanteel te ku jaayanteel yonent bi yàlla nga jaayanteel inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha man ittaba'a rasuula faqad ataa'a Allaaha kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg na waxtaan diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo konte lu mu xëyee rek la ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu
bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy sëñ Mouhamadou Lamine bi ci keneen toppee yonente bi la ko tuddee muy sëñ Mouhamadou Bachir koo xam ne koo jur tuddee ko kon wóor na la cëng ne keneen amul ci yow objet loolu kenn nattabliwu jox na ko lépp doora wëlbatiku nag moom ci boppam moom Serigne Bamba Sall la tuddoon Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba bis naka tey sama diggante yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tuub muy jaamu yàlla donc boo xam ne bi nag day liggéeyal jaamu yàlla bu mag bi jaamu yàlla bu mag bi tax nga wax fa awha ila abdihi ma awha tax nga naa subhaana la si asra bi abdihi leer muy rasulullah loolu rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la ndax yàlla dafa fa boolem li am njëriñ teg ko ci loxom kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut kon naka jekk di si ko liggéeyal ma si su ko noppee xëyee la ko gontal ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko te ci moom dong nga ko mën a jële waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonente bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéeyal it amul dahaani li ixdaami nabi ubbu saatihi dahaani ila mati nabi ubbu saatihi liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tëgg yi mu koy tëgg yëpp bëgg jëm ji rek la dara doolu loolu yëreel na ko ndax bind na ne mahabbati yal muxtaar sayiduna xubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi sida ulawo xardan xadiman la wa mustaani sanada loolu ko bind deseeloo kooka len kon seene ci yonent bi kon di dama yonent bi natteer li wunu ne ku ko jàpp rasulullahi nga jàpp ku jàpp rasulullahi yàlla nga jàpp ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la loolu na leen leer murit aw tur la sëñ Tuubaa mooy jëmm ji tur wane jëmm lay wut lay woo koo xam ne bi ñu ko jàppagul doo tudd murit boo ko bàyyee doo tudd murit bu ñu la dee wax murit moo tax loolu benn natt bi kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflante taalib yi lu leen war a leer la lu leen war a xam la dafa wax ne moom day sam mbooloo tofal ko nit li muy def ci nit mbooloo topp ko bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari raka moo ko gën a jafe kooku kon mel na ni sama doon liggéeyal dëpp na ko kat te loolu lu ciy firnde moo di dëkk murid boo gis ci àddina moo ko sanc ndax moo joxee tur moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko ñii dañoo fa bi fas fekk ko yónnee xeb la ko dañu yóbbu sa suuf ñi nga xam ne ñii seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen bénc am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañu bëgg lee yóbbaale ko waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko digalam dalul foofa amul kenn ku topp kenn nit koo xam ne bu Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul loolu na leen wóor yàlla def nag bi loolu amee kon nanu waxtaan ci diggante ba àddina yett rek lañ fi gisoon ñu gite woo ko amatul yenteel taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom comme ci ma sa toogal wan na la ci boppam wan la ci sa digg yàlla wan la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn benn taalibe bu bëgg di moroom ma amul ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ak la mu ko wan ak la mu ko dal bëggul di moroom loolu wóor na ñëpp kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la wan moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn kooku kon wane na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina li ci daal mooy alxuraan moom dafa wax ne yawmal xiyaamati ci kenn ku ne sa pàggateefu àddina dañu koy indi jóor ko nit ak jinne malaayka ñëpp gis ko ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggateef moom mi jóge ci yàlla dem ci yonent bi ci jëlu tat loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngoon dëkk bu mu mos a nekk ci àddina kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon bu ma tegee ñu jàng ko yaari yoon fu mu mos a sañ ci loolu lañ fay def ba njaareem ngeen loolu du fa jóg tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa bi ne bés bu ñu ne daañu fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan génn gu te dëkk bi lee ma am téeméer rek waaye loolu génn gu loolu kon wan na leen ne moo séddoo alxuraan mel na it nag ne séddoo bi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp
bés toog ne fii benn taalibe bi ci taalibe bi xam na ku doon xamul santam xam dëkk ba mu dëkk bind ab kaamil wutal ko jëkkër ak mbokk ci malaadum seeg jox ko kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax nit sax mas naa ñëw jënd pañu guro jox ko mu ne ko loo ci jublu mu ne ko damay dégg ne bëgg nga guro mun na ko yóbbul daal di wër lu kër gi fu fi guro nee nañ ko génne man de suma mandargal ci bëgg dara dul yàlla yónni borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi sëñ bi téye ko ñaari loxoom ni ko yow de sa kaamil bi wow na lool fa farixan kasakun ji ci sóoratul baqara rek nga fàttee sadda wallahi xasin bañ fuubee noonu la kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina benn li ci des nag muy Tuubaa ji nag Tuubaa moom juróom yaari at la fi dëkk ñu jële ko ci dellu si at yi si ba wuy ji boromam waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mu ngi naan rabbi stajib waltu ko mil maana way turara Tuubaa la si bi katuna fi sabul yaana mi ngi wax yesir ji wax ngi di Tuubaa wax mi ni wax ni asawara waltu tibli sama iskaan ku mujj fi la dëkkaloo su nga yaroo su nga jàngee fi la ñëpp ak dëkk leen xamal nañ ni leen réew mi moom lu jàmm du fi am kenn mënu ko fi indi ku fa moon ay ba ko fi indi ay du la weesu loolu na leen wóor sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey loolu man mën naa koo xam am naa ci firnde yu ma leer yàlla na yàlla saxal ci jamono ci sutural te musul lu si dimbali ñu ci barke lépp wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bii di leen jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu warul sama diggante yéen ginnaaw bu ma leen gërëmee nag sant leen maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm genn gi mu ngi jëm ci waxtaan bi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la ak diggante sëñ Tuubaa ak yàlla rek dolli ci aslëf ci xamle ak suñu diggante sëñ Tuubaa nag yetta yooyu rek la li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante bi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer ndax lu nu amal njëriñ dèjà bàyyi ko moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum dafa daal di wëlbatiku daal di xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom te sañ nga caa jaar la nga ca bëgg a def nga def ko mu daal di wàccee yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina loolu lim ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax ba mu ko defee nag bi lëf li yegsee te daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne daal di xëy rek ne tey ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant leen tuub boo ko defee fa lillaahi alhamdu boo ko deful ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di daal ci sa kaw ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu andu ci moom daal lu muy def mooy li yàlla santaane rek ci la mën a ànd ku ci jiitu mu topp ci yow ku ci jiituwul mu jàpp boppam ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub nga ne ko man de mën a guma ko mu daal lay xamal nag ne la lu mën a ñàkk wa ilaa laaj naa la nangam lim boobee mu la wax nga daal koy wax awuma ko mu ne la bu ko waxati ba ngay jógee sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee te dellu siwuma mooy la ma moom te loolu ëpp de lii ma la laaj su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon kon nag tuub naa ñu yendoo loola ba ngoon Sidina Jibril daal ne jëpp nag daal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yusxana fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim
lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa kitaabun jooju mooy lawul mahfuus lamasakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aliim fakkuluu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha innallaaha gafuurun rahiim yonent bi daal ne ñoom teg fa mu doon waxee dem ba ci Sidina Omar daal di ko ne alxaqu maaka alxaqu maa Omarin ji loolee ko indi Faaruq ji ñu ko tuddee looloo ko indi kon nag nekk ci dëgg bañ caa wér ak métti ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jóge gën loolu faaw lu war a leer la kon nag nu itam bu ñu jaayanteeg Serigne Touba te ni gaa yi yonente bi defoon rek la ñu def anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox li nu wuute mooy ñoom dañ leen daal di laaj ba kañ ni fi saasi rek noonu suñu jaayante jëm suñu giiru dund kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul nit lu mu jaay te yaakaar a jot ca njëgg moomatu ko moomunu suñuy bakkan moomunu suñuy alal suñu lépp Sëñ Tuubaa ko loolu la leen wóor gannaaw ba loolu wéyee nag ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaawam ku yàlla booleeg moom sant yàlla rek a la war ngir moom day di gëm ak yàlla yeggale ca ba noppi yeggale ca rek a ko dese yàlla nu bokk ca ñamu ci yeggale ndax wax na ne xaw si yëfi daara yi ni ma asaaw bi ko nii yaxluqu maa yasaaw wax na ne siitu la ci saa al ilaahu wal ilaah yasaaw maa siitu bilaa durrin wala koo xam nag ne sa diggante yegg na ci yàlla yegg na ci loo soob yàlla di sa coobare te bala laa dara soob ci coobareel yàlla foofu mënu su fa weesu kon nag mu wóor leen ngëm nañ ci lu wóor jàpp nañ ci lu wóor nañ ci teg nag sunu bakkan te it ni moom day dafa fekk mos a def ba mu ñëwee fekk na ñu daal des fois liggéeyal yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg bu ngoonee nga gont bu mu bu guddee nga dem noppal loolu moo doonoon aw liggéey yi moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan fab léppam dox kon nag noonu doo nga war nu itam loolu def noonu defuñu lu mu war a def gannaaw ba loolu wéyee nag ma sant leen gërëm leen ñaani yàlla nag mu dimbali nu taxaw nag ci liggéeyu ren yàlla ñaan yàlla mu barkeelal nu ko ba yegg foo xam ne xalaatuñu ko woon ci dimbali nu dimbalal sayid ak loolu bati te lii nu yaakaar ci Sëñ Tuubaa di ko wut mu ngàpp ko teg ko ci suñu loxo liggéey bii ma doon wax ak yéen ci jumaa ji nag moom itam tàmbali nañu ko fukki weer ak juróom yett ci lay war a sotti loolu moo nekk ci contrat ba buñ ci yeggee jàmm leneen la des si defati waaye googu wàll dana féete jërë ngeen jëf baal leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ndokkeel ci bis yi maa ngi leen di balu ak bëgg sunu waxtaan tey ba ne weesu yaari yëf rek sant yàlla bu wóor a wóor a wóor ak bañ a naa bu yërmande wenn waxtu di ko seen waxtu bu ne suñu borom bu dee wax ni laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamian bu ko dee wax bakkaar bi ñu tuube tax ñu di ko wax ndax bakkaar bi ñu tuube moom mbind la moo xam ne tuub rek ko fa mën a fare kon nag loolu war naa waral ñu sax dakk ci di tuub te gis naa ne ñun doomu aadama li ëpp ci ñun suñu tuubale la wóor rek mbate nu jàqee waaye kon lu nu war a saxal la ngir ci njàqare la ñu dëkk ngir laxat xalaqnaa l-insaana fii kabad loolu la suñu borom wax ñu leer leen ne yàlla moom mu ne allahu yafalu ma yuridu rek la noppi ci lépp kon nag waxu wala si bi ngeen gis rek la ca topp jenn doomu aadama ñu ko yàlla rek ko mën a kon nag bu waxee ne waxu wala si yunasirul xaysa min jahdi ma xanatu wa yansuru rahmatahu wa huwa waliyyu am dama wàcce ndox ci ginnaaw boo xamante ne maagu ngeen ko ba noppi nag taxaari yërmandeem kon bu kenn sàkk nag loo defee ne foofu la yàlla wala jaarale lenn fu mu jaar rek fa la nan maa ci sant nag te maa ci seen yërmande yàlla mooy dina dimbal te dëkk ci tuub yal na nu yàlla jéggal yal na nu yàlla dimbali yal na nu yàlla suturaal yal na nu yàlla musal yal na nu yàlla saxal ci Sëñ Tuubaa ni lii ci ñu digalam génn ci ak ren saahiran wa baatinan amiin assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu rahmatullahi taala wa barakaatu ndax dina ñu sant ginnaaw bu ñu ndokkee ci bis bi ginnaaw bu ñu baloo ak ñu waxtaan ñu ay kàddu yoo xam ne waxtu bi xas na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dañuy jëm ci yaari fànn bu jëkk ji mooy ndigalal Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy suñu lépp
mu war koo sàmm ci suñu biiru dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu ndigal ñun murid yëpp ñoo ko bokk nga fàttali leen ko leeral leen julli bi nga xam ne dara digal ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko sañ dañu ko dul def la ñuy def moo di li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon Sëriñ Tuubaa toog na fii sax baan toll ci su defee bu subaa la séenu bu jëkk mu xam la ne man nga wenn weer du dem ci togg ñu ne wenn weer du ñëw ci ñu ne déglu leen te sax baa ngay toggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la séenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen li ñu ne weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko dañuy gisee weer wala ñu sëñ tuuti nga sëñ bañ a woor ña ko dégg suñu xëyee koor it ba ci bëccëg ba jógee ñëpp dañoo dox ñun waa Tuubaa ñu teel ko ci saa lan dox mboolem lii nag lan la loo xam ne ëpp na kenn ñëpp ci ndax mboolem ñu ci ñëpp ay seere la ñu ma wax balaa la jàllee mu am lu ñu ci sësale su lañ di wax ne sax baan bis sàngam ci la bokk di leen wax ne bis sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan sooru ramalaana la ci unsi ci alxuraan di ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te di leen ko bay ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp defal seen bët képp koy ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal sa leer ndigalam loolu kero bañ ko diglee ba fi ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taali bi yi nga xam ne yaakaar du leen turu Sëriñ Tuubaa te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ñuy jëm mboolem taali bi yëpp marché te xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmali Sëriñ Tuubaa digee nga di ko def ñun de loolu la ñuy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxla wu ñu ci sax wéttal li yër daal mooy li ma war a def la rek di ko def li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamaloon nañu ne ku bëgg di ak sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ak sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen dooloo ci sa gannaaw loolu ma attan koy joxal ngir yàlla foo geesoo ci kilo kaatanu jox ngir yàlla loolu am teete loo koy joxal ngir yàlla ba wér ëdd ba mu dajj ko ci kilo kaatanu tax loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama say jaar ba jàll doo ko wax kon nag lan mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa te mu wér leen ci ñëw ci seen njëriñal adduna ci seen njëriñal àllaaxira nag ndax ñun ay murit lañu te yëguñu ci biir dañoo fas yéene di saa def bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leetar ak nangam ci sama mi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leetar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wér su ko wax koo dëkkal ci néew ñu di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yi benn bu ma umbeeku ci benn bu ma réer réeku leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu koy nekk ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëriñ Tuubaa dañoo dénkoo ne ku ñu bëgg génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu duma ko soow waaye nag bu fekkee ne am nag li ma xam la bu leer ay murit lañu de te duñu doon lenn lu ñu murit ay saadex la ñuy doon te duñu doon leneen lu ñu saadex waaye bëgg naa nag mu leer leen nañu aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur la dee si jëme fa la neex ñu jëm ko aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee ni ay Sénégal lañu yu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moom kat moom a jut xëy na judiciaire ba ko moom ba ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu laar mu def ko ni rajo ba ci jundee
wala rajo ba ca Mali kenn du dégg suñu baat dégg suñu kër nag dégg leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te lu mu murit nag jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu mu fi jaaree si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen wala tegil sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ni bis ñu war a woor ñu nga fàttali ko fii ci jumaa bi adduna yëpp xam ne su la bisu koor rek mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li leen sëñ Tuuba digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee day yëgle léegi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sunu bay awan rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fa nekkal lu ñu war a fee def lu ne nañu ko ci faaru ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee li ngeen si yàlla ak sëñ Tuuba yi dëgg sama xol yàlla kay sama wax amul jëriñ seen dëkk jullit yëpp seen mbokki taalibe yëpp ginnaaw bi ma leen nuyoo defal leen sama cant maa ngi dégg seen ci waxtaan ak yéen su fekkee màggal bu mag bi nga xam ne moom la ñuy def ci Tuuba te ma war a doon fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar yi ne dana doon bisub Talaata war a doon fukki fan ak juróom ci weeru tubaab yi ne ba tey di dagal bisub Talaata màggal googu nag dama ci wax ak yéen rek lay fàttali xamal leen yéen màggal gi dee ci wax gën a rëy te di ko def fii ci Tuuba wala lu aju Tuuba yàlla ak Sëriñ Tuuba rek tax dee ci ko def màggal Sëriñ Tuuba tax dee ci ko def xoramaal Sëriñ Tuuba tax dee ci ko def waaye màggal gi moom day ndigalul Sëriñ Tuuba li ñu jublu woon dee ci ko def ci kaw ndigalam la ko tegee loo xam ne lii dafa fee nekk di ko def sant nit ñi di ko def santaane woon na ne képp koo xam ne kii sa la ndég sa ndigal fu mu la fekk loo mën nañ ko ci def ba tax na kàddu yooyu mu waxal bàyyi ko fi moom la ñuy sàmm ñuy màgg ba ci bisu kii bi nag nga xamante ne nag bisu bi mooy bisu ndégam kon war ngeen a xam ne bisu ndégam mooy bisu ndégam taw bi yëpp ndax suñu ndégam bi ci biir ndégam dong kon nag dinaa bisu ndégam nañ ko def muy suñu bisu ndég te wax ko suñu bisu sàkkuteef ci suñu bëgg-bëgg adduna ak suñu bëgg la ci àllaaxira bu la ko defee dañu ko bëgg dana ko am lépp bis la boo xam ne bii nag lépp lu ci waaye sàkku dana mën a xam lu ko waaye suuf attan na ko dana ko mën a yóbbu kon nag li wér moo di kenn ñàkku ci bëgg faaw muy bëgg tey wala muy bëgg ëllëg lu ci waay bëgg bu ko ci sàkkoo dana ko am loolu lu mën a tabli la gannaaw bi loolu wéyee nag am na lu ma koy waxoon ak yéen daaw yéeg waxoon ko yéen daaw loolu rek laa leen di fàttali at itam waxoon naa leen ni leen fii ci Tuuba day am naa pas-pas bu defaral fi Sëriñ Tuuba dencukaay yu téere boo xam ne am naa pas-pas bu mu doon dencukaay bu rëy bu rafet loola àgg na xale téere yi itam maa ngi ci liggéey ba li ñu am ci ay téere yoo xam ne ñu téere xam-xam la ak téere alxuraan ak téere xasida war naa dem ci téeméer ak fanweer ci junni téeméeri junni ak fanweer ak lu topp loolu topp ñu ci ba noppi te feesagut waaye bu ma amee million dana fees te dana waa bàyyi mu fees loolu jàll nañ ko ba noppi kon nag ñu jëm na ci jàng koy alxuraan bi ma leen waxoon doo ci fi jàng alxuraan di fi jàng xam-xam di fi jàng taalibe moom itam na ma leen ko waxee woon rek na laa ca nekkee yàlla def na bu dee ñeentu xaajub ñeenteel bi moom àgg na daanaka foofu la ñu toll li ci des itam ñu ngi ci sunu kanam ñu song ko fas yéene yi la ma leen ci waxoon rek mooy sama wax li ci waay am ci indi ko daal des na ko ci defal man nag sa dund yëpp aj naa ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba lu ma am fas naa ko ci yéene def loolu rek laa leen bëggoon a xamal boo gàtt rek la mën a doon fekk weesu it yàlla mi nu moom ñu ñuy jëflante ak nu ak li muy doxale mu xam ci as lépp ndax mu mën noo dolli xam fu ñu jëm ak lu nu war a def yàlla moom ñu ngi doxal rek ci kudrat ak iradatu kàttan ak coobare yàlla rek a ko war ci ki luy jëfandikoo lépp lu ñuy jëfandikoo wane na it ne yudabbiru l-amra mina s-samaa'i ila l-ardi kon mel na ni loo gis rek mu yegg si te ko la ko dogale wàcce si ngir dafa wax ne allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha
ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma gannaaw juróom-ñaari asamaan yi bu ñu ko bindee dafa ci gëti ay kemam ci suuf lu tolloo moom mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar kon ni mu koy wàccee war nañu koo xam ba xam nu muy sàkkoo ni mu koy wàccee moo di asamaan yi juróom-ñaari asamaan la asamaan su ne àlluwa ne na ci àlluwa ju ne jaamu yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg waaye nag juróom-benni àlluwa yi ci juróom-benni àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun bi bu ne am na téere yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit yàlla dana ci farlu ko soob te xalaat ci leneen loolu dafa umul kitaab bi moom mooy juróom-ñaareel bi lenn luñ ci xas bind dara du ko xool yi nga xam ne nga wax na ne yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit nag yàlla du def dara ci neen lu ne dafa am lu mu koy defee lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko lii mi ngi la koy defal ci nga tuub bu jégal la lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko lii mi ngi la koy defal ci sàcc sara lii mi ngi la koy defal ci nga am na kilifa bu mat kilifa nekk ci gannaawam te lu mu la wax nga def kon nag sant war nañu koy def dëgg la naam tuub war nañu koy def dëgg la naam sàcc sarax war nañu koy def dëgg la naam ñaan war nañu koy def dëgg la naam waaye du góor daal nan mooy ci Sëñ Tuubaa te bañ koo boole dara moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqal tale dana la wóor ci umul kitaab ba liggéey jërëjëf bàlle asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci weeru tedd bii nu bàyyi ko di leen balu it ak ju feeñ joo xam ne nekk na suñu diggante ak joo xam ne nëbbu na jum ci mën a doon maa ngi leen koy balu gannaaw bu loolu wéyee nag ma bëgg na waxtaan tuuti rek waxtaan wi ci yetti fànn rek lay jëm yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk moom nu gis suñu borom ak Serigne Touba mi nga xam ne dana koo yaakaar topp ci moom ak suñu diggante ak moom yooyu rek lañ ko war a waxtaane yàlla nag dafa am lu nu mënta ñàkk loo xam ne manqué ko rek doy na ci ñun lor doy ci ñun ngaañ waxuma laa ñàkk ku te kenn nag yorul loola ku dul yàlla loola mooy lan mooy yaari yëf ndimbal ak yërmande dañ cee mënta ñàkk lenn te nekkul ci loxol kenn ku dul yàlla yàlla nag lépp ci loxoom la ne wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu lenn lu ne ay magasin yu bari la ci yor wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luum waaye nag lu ci mën a wàccee lenn dara ci illa jumat sëkk loolu moo di aw doxalinam kon nag bu waxee ne yaa ayyuhal laziina aamanu in tansurullaaha yansurkum bu ngeen dimbalee yàlla dana leen dimbali loolu nu war a dégg kon luy maanaama bu baax a baax ngir koo xam ne mooy dimbali ñëpp te lootul ci lenn bu dee tudd dimbali jëmi ci wàllu boppam am na lu tax mu di ko wax lu muy leeral in tansurullaaha yansurkum weesuwut bu ngeen ma sàkkale aw lay ma dimbali leen lay wi mooy wan allahu rabbi wala usriku bihi te loolu lu wér la ngir ginnaaw dafa wax ne in yansurkumullahu fala xaaliba lakum koo xam ne bu la dimbalee dootoo lott ci ndimbalal kenn wa in yasulkum bu téyee ndimbalam kenn amul ku lay war a dimbali gannaawam kooku moom bu waxee ndimbal jëm ci boppam xam nga ne lay wi rek a tax lay wi nag mel na ni bu ko xisee am ndimbal li moom bawoon na ko xel ba noppi ngir wax na ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina nag nanu ko dégg ni mu ko jubloo nasrul mu'miniina loolu jullit rek dafa doy ndimbal waaye ndimbal li yàlla warlul ab jullit nag dafa am sart bi mooy ban mooy wa alallaahi fa tawakkaloo in kuntum mu'miniina mooy wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna kon nag tawakkalu boobu nga xam ne moom la santaane nga xam ne moom la ñuy def suñu gën ko door a wér doon sax ndimbal bi ak warloon ko door a wér saa bu ñu ca nekkee ba def ko ba mu wér jëm ci ñun dara lu ci sës lu may yawma isin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa wa huwa al-aziizu rahim wa'dallaahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu loolu mooy li wér wàllu ndimbal gaa ngoogu ñu ñëw ci wàllu yërmande gi wàllu yërmande gi itam moom ginnaaw rasulillahi li muy tedd li muy réy daf koo wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina loolu wane na kon yërmande ji moom ba mu sàkki bindee fi rek la leen tàmbali yërëm
yërmande jooju nag li mu yaatu yaatu ak li mu rii ci boole bindeefam yi mu bind nag mu beral ma ci loxo nag ñun doomu aadama ngir dafa wax ne inna allaha bi naasi la raufun rahim la raufun rahim jooju nag xéewal gu rëy la ci ñun goo xam ne dana war a seet rek nanu koy war a mën a jëriñoo ba jot ci ba jëriñoo ko nanu ciy jotee nag laa leen bëgg xamal moo di ni nga xamee ne kenn ci yéen ku ne mën naa waat ne foofu wëlli si ahyaakum su ma yumiitukum su ma yuhyiikum kenn ku ne mën ngaa waat ne yàlla moo nuy dundal moo nuy rey moo nuy dekkal ëllëg da nga nii mën a waate ne maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu loolu moom boo xamante ne jàppee na ko noonu xam ne yàlla buntu yërmande bu mu ubbi kenn ku ko mën a téye ci amut bu mu ne kapp itam doole yi kenn yëgul ci mënati ko ubbi mënati koo ubbi loolu boo xamante ne dër na ci ñun wér ci ñun rek dafay daal di leer ne yàlla tàbbal na lu ci yudxulu man yashaa'u fi rahmatihi loolu kon amul nattable kon yërmande jàngoogu ñëw ci wàllu sëñ Tuubaa nag sëñ Tuubaa moom ba mu jógee dafa ne dam ne yàlla wuti ko yàlla daal ko ne doxañu Rasulullah ni ko ma nga ne mooy sama bunt mu dem ci Rasulullah mu ne ko kaay ma yóbbu la ci moom demee mu digal ko li mu wax bindeef yëpp dal la ni yàlla wa ala Muhammad wa xaasani Muhammadin li samadi ba mu ko yóbboo ci yàlla waxu ko dara lu may wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu mu'minin mu daal di noppee ànd ak sagom daal na tane na ngër nga bal yàlla di ko wut yitteem jëpp mu jëme ko ci amatul jàmm guddi amatul jàmm bëccëg boo leetu koog lenn andu sa kenn di ko sàkku rek saa boo xam ne bëgg nga koo won leneen wala nga bëgg a wax ak moom leneen daf lay tontu ne de lastu amilu li siwa maa yuli rabbas samawati wa rabbal ardi yooyu tànk la doxee di ko doxee ba ne taru liis si ngërëmal yàlla ridwanullahi taala akbar bi mu ko ngëbee it mu daal jóg taxaw wax ca kaw daal di wax ne man lam yakun xanni ya yar laa fal karim rali ya an ya rilan lay séri loolu nag bu ko waxee kenn du ko weddi ku nekk dana ko mën a nangu ngir jaamu yàlla buy jaamu boromam di ko jaamu ba yegg ci naw ni ibadatu rabbin la sharika lahu xal bi yu dëbbiru aayan turisul hikama kooku lu mu wax ci ngërëm lu am ci diggante moom borom ñëpp nangu kon moom diggam ak yàlla ngoog suñu digg ak moom nag des suñu digg ak moom nag nun danaa fab suñu xol fab suñu xel fab suñu yéene fab suñu yaakaar fab suñu kóolute fab suñu lépp teg ci loxoom ba noppi door a fab suñu jëmm teg ci na ko dan di ko topp seetluwuñu ci moom dara lu may am ngërëmam dong boolu wuñu ko lenn nit ñàkk ko gën ko ñàkk booleeg lenn nit mu daal nuy woon li muy jural fa saasa li kulli man bi taxa laq na jaa ñu ko gën dunya wa fi yawmi najaa kullu muridin bi yello si yasadu fa innahu min ashabu baax noonu defee ne foofu la war a yem ak ñun mu daal di am lu ñu ci dolli lu wér lu gën a dëral suñu yaakaar gën a rafetal suñu njot li xëyrin taxa bil mun taxa kulli si saqa wayen ba bi nax yu saidun wa soo tuqa kon nag loolu wan na leen ne bu fekkee lu ñuy jiiroo la kon soo yunu alhamdulilahi rabbil alamin yàlla mi nga xam nag ne moom ndimbal moom yërmande yàlla nanu àtte ci yërmandeem ak ndimbalam te bañ noo àtte ci maandoom bañ noo àtte ci sunu càggante ak sunu woyof saa yi rek batin moom mi nga xam ne jeexlewul dara te lu nekk moo ko moom sàkk ko tigayu ko lan lu muy jox ko jaamam ñi képp ba tax mu ne allahu latifum bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u yàlla na tasaare xéewal ci réew mii nu dëkk ba peppoor taxu fi te dootu fi sanc ci kattanam ak yërmandeem képp kuy doomi réew mi te nekk ci réew mi xéewal googu yàlla na yegg si ci yow boo nee ci biir réew mi boo nee ci beneenum réew geneen doomi meneen réew it joo xam ne yàlla xéewale na ko mu dëkk ci biir réew mi yàlla na xéewal googu yegg si ci moom ba képp koo xam ne mën laa weddi ne yàllaay sa borom doo mën a weddi ne xéewal yàlla gi yegg si na ci yow te musal nu nag ci ak daw ki nga xam ne moom rek a mën a rëcc ci xéewal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nuyu naa leen maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi di leen balu àq sunu waxtaanu tey nag mi ngi jëm rekk ci gëm yàlla ak jëf aw yiw ndax dafa mel ni gëm yàlla mooy fondement lépp mel na ne it moom dong la yàlla am soxla ci ñun ngir bu nu bindee moom sequnoo kenn mën a wax ne saalika bi anna allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum looloo wane na kon ne gëm gi lu am solo ci ñun la gëm itam dafa mel ni dafa xam jëf yi wane ne ku gëm yàlla faw nga war koy def
sañoo koo bañ ndax da koo lëkkale ak gëm ji mënta wér te àndu ci ndax fu mu waxe wala si yéen a amanu rek wa amilu saalihaati la ca teg wala si yéen a amanu wa amilu saalihaati jooju su mu wax ko it la mu ca teg deful lu mën a sa ñàkk te deful lu kenn na mën a fexeel sa bopp mbaa nga may ko sa bopp kon loolu mu ne ku ca aw dajeeg loola rek te la na war a sóobu aw si wala si yéen a amanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihiina wala si yéen a amanu wa amilu saalihaati lanukaffiranna sayyi'aatihim wala si yéen a amanu wa amilu saalihaati lanubawwi'annahum mina al-jannati ghurafan wala si yéen a amanu wa amilu saalihaati lahum maghfiratun wa ajrun kabiir lanudxilannahum fi saalihiina jooju kenn ku ko mënal sa bopp amul ku ko mën a ñàkk amul ndax wa Sakariya wa Yahya wa Iisaa wa Ilyaasa kullun mina saalihiina foofu kenn mënu faa dugal sa bopp yoon mu tege nag ku ci aw ma dugal la ci war ngaa sant ci jëm ci aw lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim tam bakkaar bu lëng ci wàll bu ne bi ñu ko fóotul ba mu set rek raxas ko ba mel ni musufaane yàlla moom buy lim ci ay gaayam du la ca boole yàlla ñàkk la boole ci ay gaayam nag yàlla nañu ci yàlla musal gaay yàlla nag ana ñan la ñu yàlla waayoo mooy ñan laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwaadduuna man haadda allaha wa rasuulahu ba ci ulaa'ika hizbullaah alaa inna hizballahi humul muflihuun lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim mu ngoon lanubawwi'annahum minal jannati ghurafan nag àjjana moom ku fa amul foo war a buñ fa faggul foo war a ne demoo fi fan kon nag lépp lu mu ne ku ko def am barab ci àjjana war nañu cee góorgóorlu te sant ci yàlla lahum maghfiratun wa ajrun kabiirun jooju itam yàlla rek moo nangu nga tooñ bu bi yoo xam ne sànkute war na la caa fekk faw ñu jéggal la ko bañ a yem ci jéggal ga te bu la jéggalal nga demal sa yaram sax nga jël mu bañ a def loolu xanaa toxalal la ca ab yool boo xam ne bu rëy lay doon bu ñu mën a xam te loolu da koo wax wéral ko dafa ne am na man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'aatihim hasanaatin taxul mu yem foofu dafa daal di ne inna llazina amanu wa amilu saalihaati tuuba lahum wa husna maab doora ñëw nag ci pay gi inna llazina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bariyati nag jazaa'uhum inda rabbihim jannaatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiihaa abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabbahu zaalika liman xashiya rabbahu jooju mu mujj wax nag moo tax bu muy tegtal yoon bi nga xam ne ku bëgg jëm foofu ci ngay aw mu dalee ko ci yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaah wabtaghuu ilayhi al-wasiilata wa jaahidu fii sabiilihi wabtaghuu ilayhi al-wasiilata danañu ci dellusi wa jaahidu fii sabiilihi nag moo di bay leen ci toolu yàlla nag boo ci dee xëyee ko kon ah yow ci sa bopp sax boo xamut ne yàlla kenn ngay da nga defee ne xëyaloo kenn ngay xëyal ñi lay seen it mën nañoo jàpp ne kenn ngay xëyal waaye toolu yàlla bi ku ciy xëyee ko gont ba am ci am jaag boo xam ne yaa ko bay wala nga am ci angaar boo xam ne yaa ko bay da nga xam ne yàlla benn baat la yor mën na mel saa leen fa dina si jëm waxam rek ca lay dellu ne li sa yëfu ngoom kon nag lu waay def sa bopp nga ko def kon nag ah saalihaat yi nga xam nañ ne moo tax yàlla di wax waa amilu saalihaati nag kooku moom nañ ko misaal ñu war a demee ñu ngi war a demee nag ni matt moo xam ne dañu ko dajale takk ko aw say ngir yenu say bi yóbbu ko moom yàllaa ko jagleel ay jaam yoo xam ne moo leen rof kattan roof leen dimbal ñu door koo mën a fat yóbbu waaye nun sàmba sura bàyyi si nun li ma war a man yàlla daf noo daal di awale ci yoon woo xam ne danañu mën a wéy moo di yuriidu llaahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa l-insaanu da'iifan daal di ne kon léegi say waa ngi nii seetal matt goo ci at nga daal di seet matt da nga attan nga fakk mu ne ah matt gi këpp du laal suuf booy tëdd da ngay tëdd ci kaw boo xëyee da nga koy gàdd foo toll da nga koy làmme ku la xam ne la xam matt gi ku lay dégg ne la dégg matt gi ku lay gis ne la gis ak matt gi nga ne mu sa matt rek téye ko boo ko digg ana lim lay boo ko dee def lim lay jural moo di dafay mel ni dañu laa wan ne la kii de kenn ci saalihaat yi la bokk nga téye ko nëpp ko jàpp ko di ko teral la nga mën lépp nga di ko ko defal bu yàggee dañuy wax ne moo diw de nekk bi nañu ko seeti yebal diw di seeti bu ñëwee fekk nga nëpp ko jàpp ko téye ko di ko teral nga boole leen nëpp boole leen jàpp dafay daal di lang na fa kooka la nga wax bu yàggee ñu ne na keneen dellu bu keneen dikkee nga def ko nga defal ñu boole téye mbooloo nag ñu ngi daal di ci ñett bu mbooloo bu ci ñett jógee kenn gisule dañuy daal di wax nag ne nañu leen seeti mbooloo ñëpp ànd ñëw seeti bu ñu ñëwee na nga def ñooña rek daal nañu def jàppale nëpp leen téye leen su ko defee ñëpp di ko yow kon nag mel na ni waroon kàttan yi ñoom yanu nañu say bi jox nañ leen kàttan bi ñu ko yanu yóbbu
waaye nun ñi néew doole itam jann mat ji nu gàddu ci sa góonu moom tax na li des ci say lépp doxal ci tànkam fekk suñu loolu yërmande yàlla la saali aat nag jëfi saali aat nag fokk ma leeral ko bu ngeen xam lépp looy jëf te bañoo kenn fekk la fa nga koy jëfe bañoo kenn ko nga dëkk ko loola mooy ca tiri mëta laaj lu baax a ngooga safaan ba it naka noonu wala yaasi bi leen waxta xoo yi lii wasilata nañ ci ñëw waxta xoo yi lii wasilata moo di yow moom nag xoo ko la na si bi imaam yi moo waral waxta xoo yi lii wasilata moo tax mu daal sant léegi ku ne wut kilifa ba bu bis baax bu jógee nga topp ci moom du la ne loo ma topp لمن به منك أطاه مدد قلد صلاة بسلام يعمد من مثل أحمد ارتقى لا يجد والمثل لم يرد وليس يريد محمد هو الشجاع السند هو الجميل والسقي السيد محمد هو الكريم المفرد هو النبي والرسول المنجد دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجد يا رب خير